ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek. ñu liral leen situation wu bés bi tey dimanche fukki fan ak ñaar ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat wu test yi ñu def ci téeméer ak ñeenti test yi ñu def ñaar ñoo ci positif bon nag ñaar ñoo ci am jàngoro benn bi cas contact bu ñu doon suivre la benn bi cas wu transmission communautaire la ñu yëgal leen tam ne bésu tey bi fukki patient ak juróom-ñeent wér nañ ci ñi ne woon hôpital danañ leen génne ci bés bi ñu yëgal leen tam ne ñi nekk hôpital ñu ngi yëg tan ba mu commencé ak léegi ñaar téeméer ak juróom-ñett fukki cas la Sénégal déclaré ñu yëgal leen tam ne ci ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk yooyu téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ñoo ci wér ñaar génn ci àddina kenn ñu évacué ko bon dëgg ñi nekk hôpital tey di faju tollu na ci téeméer ak juróom benn ministère de la santé et de l'action sociale mi ngi ñaan population yépp ñu respecté bu baax li ñu leen digal pour que xeex bi ñuy xeex Covid-19 ñu mën ko gagner ci nu mu gën a gaawe maa ngi leen remercier. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne